Partagez des moments de détente en regardant Man ak Mom avec Stamy Paul, Pack Food, Willy crème glacée. Neymar Mbappé ñu ay parisien lañ nag duñ dellu ginnaaw. parce que ñoom seen xaalis mënul stagné yam fi ñu yam ñun ñuy joué muy wàcc wala muy dem. dëj bi yàgg na peut-être ñu nekk ci seen ay activités bopp. Le temps est terminé. On reprend la vidéo, c'est 45 secondes. Après épisode bourriche bi passé, la villa Saraba se réveille dans le calme avec ses occupants. Waaye lii, est-ce que du le calme avant la tempête? Car tey, un de nos couples va quitter la villa. Bonjour la famille Man ak Mom. J'espère que vous avez bien dormi et que vous avez récupéré de la soirée d'hier. Alors comme nous l'avons dit la dernière fois rek, mise bi yokku na, jeu bi gën a corsé. Fu mu nekk nii moom ndam rek wala dellu ñibbi. Ndax mise bi léegi mi ngi ci 200 000 francs CFA waaw bi gën a tuuti 200 000 lay commencé. te bésu tey bii malheureusement dina am benn couple bu nar a quitté villa bi. On n'y peut rien. Léegi su ngeen bañee loolu daal seen couple préféré. N'hésitez surtout pas. Continuez à voter le maximum possible au M selon votre couple préféré. M1 ou M2, M3 ou M4 au 24 554. Je répète, 24 554. léegi nañu àndandoo dem xool lan la production bi pare suñu couple yi tey ay ca la ñu dem. Sans plus tarder, nañ dem xool challenge bu njëkk buy xaar suñu couple yi. Marceline va nous expliquer les règles du jeu. salaamaaleykum waa kër gi. mbaa nelaw ngeen ci jàmm. alhamdulilah. Alors on va passer au premier challenge de la journée. bii nag Ludo géant la tudd. xam naa ni kat sudul ñëpp waaye majorité bi mës nañu jouer Ludo une fois dans leur vie. Ludo yëpp dafa am dee. dee baa ngi nii. góor yi ñoo yor dee bi soxna ne taxaw ci Ludo bi Ludo baa ngi ne la. kenn ku ci nekk da ngay sànni dee bi soo sàndee dee bi sa jabar nombre bi nga am nombre cage boobu lay avancé soo amee 4 fois la sa jabar di avancé taxaw keneen ki sànni à son tour ki ci njëkk a egsi ba jël rose bi kooko gagné mise bi muy 600 000 francs parce que 200 000 ngeen di mise ku nekk ku ci nekk soo egsee ba fii ci buub bi nga am 5 alors que 1 moo lay génne dootoo continuer da ngay jox keneen ki mu sànni ba nga am 1 sa jabar génn comprendre ngeen su dee da ngaa tourné ba am 6 waroo tourné waat comme Ludo normal pour amaat 2 6 da ngay joxe keneen ki continuer tourné ainsi de suite est-ce que comprendre leen bi yoon ndax leer na bu baax ñëpp comprendre nañ c'est bon ku ne benn lancé nga am droit ku njëkk a génn ba jël rose bi kooko gagné mise 600 000 francs bi ayca waaw waaw léegi soxna yëpp nañ dem taxaw rek dinañ leen wax ngeen di ñëw.
tonton Samy am na 5 tata Ndeye avancé 5 cages. C'est bon. Cheikh Ndiaye. Cheikh Ndiaye am na 4. C'est bon. Dame am na 5 Léna. C'est bon. Tonton Samy. Tata Ndeye 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. C'est parfait. ah Safi yaa ngi ko yóbbul de. non mais fii doo am 2 pour jël. ah non mais mën nga am 2 kay pourquoi pas. 5. problème yaa ngi commencé nag. Léna 3. 2. 2. bul bouger 6 la bul bouger. hey 4 Badou. hey 4. 4 ñëwal. du 4 5 ngay soxla parce que da ngay compter sortie bi. 5. 5. 3 4 5. Voilà. Cheikh Ndiaye a gagné la mise. Félicitations. Merci. Ah, à quelques heures de la première élimination, le couple Ndiaye moo ngi gën a dëgëral son avance en remportant leur deuxième challenge en 2 jours, ce qui ramène leur cagnotte à 3 375 000 francs CFA, ce qui peut leur permettre ñu toog ci villa bi avant le dernier challenge. Pression bi léegi mu ngi ci les Thioune et les Dieng. waa couple Ndiaye fu ngeen jaar boog. ñoom sax ñu ngi commencé di tiit ak naan xanaa da ngeen di xonk da ngeen di defi ndàngam mais ñoom xam na ni ñoom bu ñu xalaatee ak seen xel xam na ni lii moom sens la. dee boo xamante ne yow da ngay sànni à tout moment mën nga jël lu nekk Tandey Ngalo moo ñu jiitu woon ñu dem ba mu desee ko 2 mu am 6 xam nga loolu du fort. ku yàgg li du xam nga ni. da ngay dem ba jub sa kër sax war a dugg ñu jàpp la quoi vraiment jeu de hasard la moo demee noonu quoi. mënuñu si dara wax dëgg neex yàlla xanaa ñu jéem a rattraper aussi yeneen épreuve bi mise bi tamit bëri na trop on est en train de perdre beaucoup d'argent. 200 000 c'est comme ça part ça revient. mais yow remontada day am. ñoo ngi xaar remontada ñoo ngi koy xaar bu baax xam naa ni du yomb lépp loo xam ne dañoo ñëw defandoo ko suñu nawle yi ñun pare nañ pour téye ko en main. waaw instant bi ñooy champion yo. nañ profité pas ñooy champion yi sax mais ñoo jiite classement bi quoi tu vois un peu et comme ni ngeen ko gisee ñoom je pense que ci suuf lañ commencé woon yéeg ci kaw. donc jeu la kenn ku nekk mën nga nekk ci kaw à un moment wàcc ci suuf. faut juste rester concentré quoi. non mais comme Salange yaa ngi fi. bu dox waaxul du jeex ni ko olof di waxee quoi Salange yaa ngi fi des na voilà quoi ngay jéem a rattrapé wu rek man moom xam naa ne je serai pas un perdant. non ñun ñoo ko yàgg di toj ñoo ko yàgg di toj. doole daa doxul jàmm te ñaq du feeñ ci taw. dañuy door a tàmbali rek nañ dem ba ci biir dañuy wax ni mise 1 million 200 mais ak mise bu mu mënti doon incha allahu taala pare nañ pour téye ko pare nañ pour téye ko Neymar Mbappé ñu ay parisien lañ nag duñ dellu ginnaaw dañ ciy këpp kaani ah Neymar. dëgg. ah couple Ndiaye instant bi jàpp nañ confiance nag waaye nañ dem rek. Avant d'entamer le dernier challenge qui risque d'être décisif, nos couples profitent du coucher du soleil pour passer un peu de temps en intimité. waaye am na benn affaire bu leen di déranger.
ci jardin bi. maa ngi fi toog wallaay. fii féex na de sedd na nag waaye. ci loo ne. sonn. waaye récupéré nga tey. waaw. mais dafa neex a noppali ko quoi. neex naa xàppee daal ànd ak sa madam mu ngeen ànd ak seen doom di yaataa yu mbé ci kër gi. Villa Sara baax. mais xam nga moom kii sama tànk yi ñooy métti. mu nga koy métti. tëb bi sànq. ah bi ngay tëb ci challenge bi. d'accord. may tëb ci challenge bi la mais ça va. ça va da nga doon def sport nag. waaye yow sànq bi ngay sànni dee bi noo def. non dee bi dama ko doon sànni rek comme ni ñëpp di sànni damaa sànni rek moom kay xanaa daa tombé rek. après mu daal di def 5. waaw man maa ngi yaakaaroon ni sax 4 moo lay dese pour nga génn. est-ce que xam nga ni su ma cangoon foofu noonu su ma cangoon ci ay xooj bee pour ma jógee fa day jafe. non parce que wan moo jafe wan. man jaay nii gëj naa leen gisee lu mu demee noonu. yaa ngi dañoo dem dëj bi yàgg na peut-être ñu nekk ci seen ay activités bopp. est-ce que xam nga ne seen cagnotte bi doo mën dina wàcc parce que depuis genre maanaam tout à l'heure sax ne comme si yàggul depuis ñun nekk ñoo nekk di def challenge rafet. nit yi kii moom noo ko gisee. kan. couple ja. waaw. ah couple ja damaa jaaxle. ah liñ toog ñëw ñi ngi seen enterrement bi. ah. dañu dem seen enterrement bi seen dëj bi. waaw léegi xanaa kon ñoom duñu joué ko lii ñu def. dinañ joué kay. doon laajte dafa ne loo xam dañ leen di ñoom commencé nañu ba pare maa jaaxle bi kon ñun nañ ko boole ñun couple yi. waaw moom ñëwul. ah liñ toog ñoom joué wuñu. waaw te ñun ñuy joué des fois ñu perte des fois ñu gagné suñu xaalis di dem. waaw. man xaw ma. Jibril ak Yassira wàññi ñu leen wàññi de. non waruñu leen a wàññi parce que bu ñu leen doon wàññi xëy na peut-être mais loolu de après xanaa man ma laajte ay information. ah ba itam nañ fi de moom. Yassira neex. en tout cas français wolof yi neex je muuñ. ah ñoom ñu ngi perte seen i point de parce que ñun boobu ba léegi yàlla catuwuma sama bopp alhamdulilah rabbil alamin yàlla mi ngi ñuy suturaal boobu ba léegi yàllaa ngi dogal challenge bu ñu def Njaay jaata xajoo ci ñi. ñoo koy gagné ñoom bu ñëwul def si seen challenge yi boo moytul est-ce que ñoom duñ perte ay points. Je pense que suñu yoon aussi après c'est à la production de gérer ça. suñu yoon yi ci dawal foofu ñun ñëpp a nekk ci compétition bi. ouais. mu ñëw mënuñu toog heure bi ñu leen neex après ñu ñëw au calme ba pare garder même cagnotte c'est pas possible xaw ma maa ngi naan même cagnotte sax. bref. parce que ñoom seen xaalis mënul stagné yam fi ñu yam ñun ñuy joué muy wàcc wala muy dem mënta nekk. dégg naa da nga mën peinture ci confessionnal bi. confessionnal ba. nga ne man maa tax ñu fer. man kan ma wax loolu. ban confessionnal la sax. yow waxoo man maa tax ñu fer ci confessionnal. fii damaa sedd sax it. rafetlu wu ma ko de kaay toog ma uuf la. massa. waxoo yaa ngi dégg dégg confessionnal waxoo ne man maa tax ñu fer. kan ma wax loolu. kon moom ko. ñu ngi ko nekkul la. kan laa ko nekkul la. équipe bi yëpp wax nañ ma ko. léegi ñoom ñoo lay jox information man sama information doy la. waa Cheikh Ndiaye lan moo tax ngir yàlla bi ma nee la bi nga buñ takkee sa bët yi ma naan la dawal gaaw dawoo. parce que dama tàmmul ci yow nga naan ma Cheikh moo tax boo ma waxee Cheikh rek damay tiit damay yaakaar ni danger laa am. jeux yi yëpp d'accord jël nañ ko réalité la mais dès le début maa ngi ko jël à la légère di bàyyi des fois nga gagné des fois ñu gagné la mais xool naa ba xool xam naa ne jël à la légère moom jeex na quoi. man de loolu laa léegi kay foo jeex na moom. non. La tension est à son comble dans la villa et ku nekk mu ngi teg stratégie am avant le dernier challenge de la journée foofu la lépp di leeree. Allons retrouver Marceline pour découvrir de quoi il s'agit. salaamaaleykum tonton Samy tata mère na ngeen def mbaa yéen a ngi ci jàmm noppaleku ngeen bu baax
waaw kañ ay ci bii mooy prochain challenge bi nga xamante ne moo topp ci journée bi bii nag mise bi comme ni ma leen ko waxee woon 200000 lay commencé mooy mise bu gën a tuuti ku ci nekk da ngay teg 200000 mais challenge bi mémoire visuelle la tudd maanaam dafa am ay images yu ñu leen di wan ay photo yoo xamante ne 9 lay doon fii lay nekk ci caméra bi dañ leen koy wan 5 secondes balaa 5 secondes yi di commencé nag dina jaxasoo trop su taxawee dina taxaw 5 secondes 5 secondes yooyu yéen ñaar da ngeen di jéem a mémoriser jéem a fàttaliku bu ci nekk fan la nekkoon image yëpp ngi fii ci sama loxo su 5 secondes yi passé dama leen di jox image yi comme ça ngeen commencé ko rangale ci ordre bi nga xamante ne moom la nekkee ci télé bi mu dellu si waat ci kaw table bi ku ëpp li mu rangale kooko gañ baax na leer na te vous avez 45 secondes pour rangale image yëpp chronomètre baa ngi nii sama loxo su ngeen commencé rek damay démarrer chronomètre bi c'est bon ay ci ñu tàmbali. Top, c'est parti. fii la li ma la wax la. yaa jël si. waaw ko def ci moo nekkoon fee. day gaaw la. nii ma ko tegal. jeex na ñu xoolaat vidéo bi gis nga donc vous avez tout trouvé. C'est bon, vous avez compris? Oui. Très bien. Top, c'est parti. Plusieurs familles. Mais je te demande, oui. Tu sais pas. Tu sais pas. C'était pas comme ça. C'est bon? On va. Le temps est terminé. On reprend la vidéo, c'est 45 secondes. C'est bon? Vous avez trouvé? Of course. Merci beaucoup. Top. Commencez. Cheikh jàppale ma. ah ok. jeex na ñu xoolaat image yi xam nga ñaata ngay trouvé. xoolal la c'est bon. trouvé nañ deux. lépp. bii mooy bii bii mooy bii bii mooy bii. Donc 9 sur 9. Comme ni ngeen ko gisee, nos couples ont fait du sans faute dans ce challenge et donc ku nekk jëlaat nga sa mise.
Mais si nous regardons les cagnottes avant d'aller voir les résultats de vote par SMS, on se rend compte que le couple Ndiaye est loin devant avec 3 375 000 francs CFA, suivi du couple Dien avec 2 525 000 francs CFA, alors que Samy et Ndeye Ngala Thioune ferment la marche avec 1 825 000 francs CFA. Ah, affaire yi xeeñagul neex pour ñoom de. En attendant le résultat des votes SMS, la soirée promet plein de surprises. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. kontaan nañu. ati toog leen ma jox leen gâteau bi. toog leen ma dagg gâteau bi servir leen ko. voilà. non joxe gu ma dee wala dàgg doo dégg ñu première part koo koy jox première part voilà. grand Samy est-ce que du ma yeewee tamit. parce que du lekk gâteau. da koy faj sax léegi naa moo ci gën a gaaw. baaxul fi. sa grand Samy sa goro la de. mais Jumaane Mohamed la moo tax. am tegal ci voilà c'est cool. bon. alors jox ma beneen kii. voilà léegi nag du ngeen wax première part koo ko jox. première part koo koy jox. bu la ko laajee sax xam nañ koo koy jox tey. ah kon soxla lu may wax. voilà. Alors que les couples sont en train de célébrer l'anniversaire de Cheikh Ndiaye, ils vont avoir une autre surprise bu ñu xaarul woon. mais. waaye ñii fu ñu ñëw. merci. Merci Yassira. Ça va bon frère? C'est cool là. On est là. Yéen namoon nañ leen. mais ñun namoon nañ leen de. Djibril. Bon anniversaire. Merci. Yal na yàlla xeeb doole. Amiin. Ça va? Ça va Djibi. Toogal. Alhamdulilah. salaamaaleykum. nam naa la. marhaba. yaa ngi ci jàmm. ça va ñu ngi fii. ah donc. mais fii xew am na de. waaw sama anniversaire Habibi sama biir daw si tey la anniversaire am. donc attends je vais faire les deux plats. joxal ba pare nga jox. voilà donc léegi balaa maa oui man maa ngi bëgg a saalit bala maa jox kenn damay jox madame première part. ah. première vous part avez chanté. mais chante. chante. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Yeah. Joyeux anniversaire, monsieur Ndiaye. Joyeux anniversaire. Merci. Yes.
Premier phare, c'est pour bomber. Donc après. Non, regarde, ça c'est. Non, pas là. À la grande barre, ok. Madame Thioune. Merci sama goro. Et toi? Moi je me mets à l'aise. Je me mets à l'aise. Il veut pas qui? Tu es origine? Oui. Non, je suis pas. C'est ce qu'il a dit. Moi j'ai des kilos à gagner. Moi j'ai des kilos à perdre. Tiens. Moi je Franchement, je vais manger. À ta part arrive, oui. Elle arrive. Ana grand ok. Sot sot bu métti kopp bi du métti. pourtant nëbbuma âge de âge bi laay bañ a bañ a. man de mën naa woo joxe. ma jox ko. voilà. ah ma jox ko. Djibril merci. C'est toi qui l'as fait? Oui. C'est toi qui as fait le gâteau? Ça reste? Pas moi, mais j'ai commandé pour affaire bi des na de. Il a l'air très bon, hein? Ah, ba super salon. Chinoise en fruits, petit caramel, beurre salé. man dama lekk te per lekkul. yaay ma gën de. waaw yaay de. ay gëléem ci nekk ba moom. alal golo ca lex la. ah. mais yéen namoon naa leen trop dama leen laajte boobu ba léegi. mbay da ngi ci jàmm. da nga si jàmm grand naka moom. waaw foo leen nekkoon. Djibril baa du da nga takk ñaareel. non bàyyi loxo ñaareel bala ñu laa këpp gato bi bàyyi loxo ñaareel bu soppi bi ma. anniversaire bi sama frère nga. anniversaire bi fan nga nekk tey war nga xam ñoom. anniversaire bu ko soppi leneen. ah mais pourquoi boobu lakkatu foo nekkoon. non man dama làqatu. tappuma ñaareel mais dama làqatu. oui maman oui. ñaareel ñoom. Maman kontaan. Ah, tout le monde est contaminé. boo liggéey kii Massira ma rakkam de ñu ngi des woo. loolu leen bàyyi woon foofu. loolu moo tax boobu ba tey ñëwuñu tourné sax liñ doon def yeggale. C'est ça. loolu moo tax. Yàlla baax na. yàlla baax na kay yàlla baax na. ñu ngi ziar. ça. non yaa si la ñun ngay ziar parce que ñun nga gëj a gis. waaw mais ki nga xam ne tout le temps yéen a ngi nekkee doo ko ziar xanaa yaakaar na baata tollul foofu. dëgg la ah. ñoo koy ñun ñi nga xam ne gëj nga ñoo gis te namm nga ñu. waaw ñun namm la boobu léegi ñu lay laajte. ci village Saraba naan ana Yaasira ana Djibril ana Yaasira ana Djibril. ñun tamit à chaque fois ñu ngi woo prod bi est-ce que ça va les cours. waaw ñun Bombé, Léna, Tata, est-ce que tout le monde va bien. C'est sûr que tu as demandé après moi. Tellement. J'ai demandé est-ce que tu as perdu. Ok. Pourtant, il a gagné un mise de. Combien 600 000. Ah. Vous avez laissé Léna gagner 600 000. Mais comment faire? non plus que 600 000 sax. Attends, je vais aller mettre mon survêtement dessus. Maintenant, je vais pas gagner 4 millions, moi je suis assis. Ah, tu es en train de dormir, non? Je n'étais pas en train de dormir pour toi. Ah, mais il n'y a pas de problème, on va se rattraper. Il y a d'autres, mais on a un challenge. Si, il y en a beaucoup. Lumble. Ouais, t'as challenge Lumble, c'est 500 000. Je peux pas faire le Lumble à la télé. Bien sûr. Hors caméra, à mon problème. Mais si caméra man def comme ça. Ah, boobu question dafa bari de. 500 000 la bokk de. 500 000. loolu de moom. kooku bu rëy ngi noonu. ah nga lëmbal ñu jox la 500 000 jar na ko de. xam nga mergadu. mergadu. mergadu waaw. ëpp na 500 000. gis nga métti na. ou bien. mais am na beneen tamit pompe. pompe. non ça y a pas de problème def na sama entraînement. ah waaw moom boo ko xoolee sax xam ne yoon jël na temps. yaa xanaa gisoo ko. est-ce que amoon na dese waaye dafa mel ne da cee profité wala def ci ay kii yam de. ñu noppi. looy wax nii. ah seen dese bi doy na waat de. non je pense que yàgg na rek dem ba ñëw rek naa la définition. je pense que ça me fait du bien ñu nekk ak yéen. ñu ñëw parce que
ambiance bi ça nous permet de changer d'idée et puis ñu xalaat yeneen affaire loolu dafa am solo et puis ñu on va en profiter aussi souhaiter un bon anniversaire à Ndiaye parce que yaakaar naa anniversaire bi du kenn rek anniversaire bi ñaari anniversaire en plus couronne bi grave xam naa couronne bi moom bon je sais pas est-ce que grave bi moom mën na nekk joker parce que dafa njool bu mu ëpp mais xam naa ci ay fas laa yàgg dama yàgg ci ay fas exactement xam naa moom nice na merci encore une fois yàlla xeeb dool yi parce que lépp si àdduna yàlla la ko yàlla nañ ko féete ay ati at 111 ans sans ordonnance et puis boo xoolee chaque fois man damay faral di wax nit buy fête anniversaire am day xool xaritam yu mu fi amoon sûrement am na xarit bu fi nekkoon am na xarit yoo xam ni ñi ngi ànd am na ba léegi am na xarit yoo xam ni gisatoo leen sax donc noonu rek boo ko xoolee si sa àdduna li nga xam ne àdduna ay step la et loo si gën a mën a jàng lu positif rek def ko après nga avancer et puis boo ko mënee jàngal ñeneen et surtout nga jàngal ko say doom moom mooy egg liggéey donc en tout cas joyeux anniversaire. merci. xaalis. amiin mais avant xaalis santé. amiin xam nga xaalis ak xaalis. beneen xaalis. merci merci Djibril. waaw encore joyeux anniversaire comme ni ko gars yi waxee rek en tout cas man moom nit bu dal laa gis yow une personne simple voilà parce que nit moom da nga koy seedal li nga xam si moom rek quoi di la ñaanal yàlla bàyyi la fi si kanamu njaboot bi. amiin amiin waaw bébé Mohamed màgg nekk milliardaire. amiin kontaan defaral leen tey peut-être lépp loo xam ne mënu leen ko woon defal seen ay parents wala jox su may wax peut-être question matérielle wala dara mais bon yàlla ak ay mbiram quoi donc juste di la ñaanal rek du fan ak wér. amiin et di la ñaanal nga perte condition bi tamit. boobu moom du ma wax amiin moom boobu du ma wax amiin moom mais merci témoignage rafet na macha allah jërëjëf. affaire bi dafa laa daaw. ndeysaan. ndax tubaarkàlla kii li nu bokk dafa bari. nii mu mel nii rek la mën a mel Cheikh Ndiaye wax dëgg yàlla doomi gaynde la yow boo toogoon fii kenn di la waxal dara loo xamante ni ci suba ba tey téléphone yi maa ngi toog macha allah ñoom Birame Ndiaye xale yu baax yi ñi nga siqal fi ngay liggéeyee tubaarkàlla ñi ngi lay yónnee yoo xamante ni baax rek moo am solo yow mën naa nekk man de dama lay ñaanal 111 ans sans ordonnance nga dund ba Mohamed di la teral yàlla bàyyi la ak sama doom ji jigéen ji Bombarita moom itamit jàpp na ci yëf yi dëgg yàlla di ñaan nag yaa xam li nga bëgg yal na la ko yàlla defal. amiin Sami nag moom li ci xol man bu ma ñaanee rek xam nga. mel na ni ñaan na wax dëgg yàlla ndax rakkam ju baax nga. jërëjëf ci témoignage bi day ngaala témoignage yi rafet na kontaan naa loolu sama xol sedd na. Djibril gëjoon nañ la gis waaye bi ñu la gisee xel yëpp dal nañ ci kàddu yu rafet. man tamit dama lay souhaiter joyeux anniversaire. dëgg loolu. mais yéen ñëpp li ngeen wax neex na mais da ngeen am ñaan boo leen fàttee ñaan. yàlla bu ma amul jiw. da nga ragal jiw waaw donc ragaluma ko mais dama ko bëggul daal bëgguma ko da ngeen a fàttee ñaan. loolu yow mën nga ko bañ a wax sax ko xam ne doo ko am. yow nii rek dafa neex. ku la seetaan xool sa anniversaire bi. kii bu génnee ni nopp naa la rek bee ba mu xam ne da koy nax loolu rek doy na. lu ma koy wax mooy gawlu ma ko sàmm bi naan dikki mu ca njoxor mu sit ma botor njaay baax ci man gaaw ci man gën ci man noppal samay mbokk respecté ma nopp ma loolu affiché wu nag ak man ndax nag Sénégal fii da nga fiy gis ku takk jabaram du ko wane da nga fiy gis ku takk jabaram du ko faale da nga fiy gis ku takk jabaram du ko teg fenn waaye sama jëkkër ji bokk ci lu mu am jox ma namu ma daray jeeg àddina bépp ma xam naan Bombarita moom nag nee na moomu tuddee Bombarita waaye laaj ko xam nga ni tuddee ma Bombarita de Bombarita moo ko siiwal ndax léegi foo ni Cheikh Ndiaye ni Bombe. xam nga xale jigéen des fois dañoo doy waar mais dañoo bàyyi moom dañu ma sarax rek. non dañ lay sarax sax maay sa yaay. xam nga ni bii xeeti reetaan dama ko bëggul te bokk ak kenn nag. dégg nag
bii xeetu njool tàcc leen loolu sama doom bi laa bëgg de. kontaan naa bëgg da koy wane. en tout cas kontaan naa sama xol sedd na lool. waaw. parce que bi ñu dalee nekk ak léegi nii deful ay at. waaye dafa mel ni dañoo nekk 10 ans parce que kenn ku ci nekk dafa am bëtu cofeel booy xool sa morom kenn ku ci nekk dafa mel ni booy wax ak sa morom yow sa bopp ngay waxal ndax cofeel ah daam vraiment doon nit ku yaru moom tamit ku néewi kàddu et puis boo xoolee rek xam ni moom ku am fulla la ku am personnalité la te loolu nekk ci daam moo nekk ci Jibril mi waaw Jibril man damay wax ni sax kii est-ce que nekkul benn wàlliw rek sax buy làqatu tellement que moom ay kàddoom dafa jaarame ba mu ëpp waaw grand sami tamit li ma bokk ak moom ci mbokk bu ma ko doon dindi mën nañ fee fanaan te li ma bokk ak moom loolu laa bokk ak jabaram waaw vraiment leena foo ko gis mook daam rek ngay gis waaw maa ngi wax nettali sax bombalitaan nañ ko benn jour daje naa ak daam ak leena bori Fass ñoom ñaar ñoom foo leen gis ñoom ñaar ñooy ànd ah mais loolu xam nga ndeysaan complicité la boo xamante ni réew mi yëpp ak leen koy seedeel waaw yal na yàlla def lafal leen cat yàlla defal leen sutura ba ngeen am njaboot gu barkeel ci barke yonent bi te noonu ma leen koy ñaanalee noonu laa koy ñaanalee Jibril mi ak Yaasira parce que Yaasira moom bu may seetaan ci émission yi sax di gis commentaire yi da ngay xam ni moom dafa saf Sénégal waaw bu dekkoon Sénégal lu juddoo moom non dina doy waar lool waaw donc maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. donc avant ngay xeex di ji bi dama bëgg juste delloo la lépp lu baax di ko wax ku la defal lu baax je pense que aussi da nga koy lu tax mu defal la lu baax da nga koy delloo. da nga koy wax pour moom aussi mu xam moom lu tax yow nga mel noonu si moom parce que boo leen melu woon noonu si ñun amoon nañ beneen comportement bu ñuy am si yéen. man nag du ma dugg si comme lu ñu koy waxee salaamaaleykum parce que mënuma loolu. mais la laay profiter wax si ñu ñuy seetaan ñëpp mooy fii képp ku fi toog am nga looy def loo xam ni bëgg nga mu avancer. et dañ si profiter pour wax man personnellement que la famille Ndiaye ñoom. bu fekkee am na ñu gëm affaire course bu fekkee dafa am ñu gëm affaire fas dañuy investir si yéen parce que bu ñu investir si yéen xam ngeen lu ngeen bëgg man ngeen ko. J'en profite aussi pour sunu maire international wax ni moom aussi am na business bu muy doxal business boobu aussi am na boutique am dem leen si boutique am ngeen di jënd si boutique am ngeen doolil ko doole doolil njabootam doole. Père Samy aussi bon il est assez connu moom kenn du ko présenté et ñëpp xam nañ lu mu man na ko ba pare du ma sori si ay wax aussi je vais beaucoup m'attarder sur Léna et Dame parce que là même ñuy waxtaan nii génn nañ seen morceau bu bees tax génn nañ ko si ay plateformes de streaming et je pense que clip bi aussi mi ngi waaj a ñëw donc dem supporter leen seen musique parce que boo leen supporter seen musique yéen a ngi supporter ñoom seen groupe. Bon ça c'était la partie neex. La partie neex voilà. L'autre partie. La partie bu am Khady Mbaye waay. am na kaani tey. am na la partie neex ak la partie je pense que du kaani je pense que pour du kaani et puis sunu intention du yàq fête bi. Khady Mbaye dafa bëgg njaxat mbaay. sunu intention du yàq fête bi. mais loo gis day jeex. et buy waaj a jeex nañ ko rafetal lu mu gën a rafet rek. tàggoo bi di gën a neex. tàggoo du mas a neex mais bu rafetee rek. neex. ñi ngi leen di tàggu.
ñu ngi leen di tàggu parce que mënatuñu continuer émission bi. mënatuñu ko continuer parce que dafa am lu bari lu lal sunu ginnaaw lu nekk sunu ginnaaw loo xam ni il faut que ñu assurer. xalaat nañ si lu bari. ma ak Yessara mais dañu conclure ni moo gën. et comme que dañuy rafetal. Ah lu ñu jote am si kañotu ci bi yëpp. ci jeu bi. séddale nañ ko ñëpp. comprendre lu ma de j'ai compris. donc ma waxaat ko wala je te laisse parler. bon wax nga lépp si affaire bi c'est pas que dañu bëgg génn aventure bi c'est ça mais pour l'instant en fait métti na tuuti pour que ñu continuer émission bi peut-être j'espère peut-être qu'on va revenir si même production bi sax ils sont pas au courant on a profité comme ça pour en parler parce que c'est le moment comme vous êtes tous sympas on est ensemble mais c'est compliqué on peut pas continuer pour l'instant comme ça dans ces conditions l'émission léegi affaire bi cagnotte bi nag même moi je suis surprise en fait. non je pense que. on n'en a pas discuté cher. si. mais entre parenthèses da ngeen def quelques challenges avant ngeen di def wala. non. nga leen def benn challenge. bon en tout cas continuer leen rek. en tout cas dëgg yàlla nii na te nañu xamante nan lii ngeen ñu bëgg a wax de moom duma neex moom dëgg yàlla sumb nañu loo xamante ne moom bu ma sañoon dañ koy yeggale ba lépp jeex dëgg yàlla. non je pense que ànd bi du yàqu. ànd bi du yàqu on reste toujours une famille. ñun bu ñu ñëwoon te xamante wuñu woon. dëgg la mais là ñun ñëpp xamante nañu. dëgg la et je pense que du fi am. je pense que dinañu am yeneen façon collaboration wala yeneen gisee. waaw mais bëgg naa nga ñëw kër ga. wallaay loolu laa bëgg loolu moo tax de. famille Ndiaye bëgg naa ñu ñëw kër ga. ñoom daam moom waxatuñ ko moom ay ñoom leena moom. waaw waxatuñ ko et voilà quoi je pense que bu ñun bëgguñu dem. mais lu lal sunu ginnaaw. liggéey dëgg la. Et puis surtout, il faut qu'on salue toutes les personnes qui votent, les personnes qui nous saluent dans la rue, dans les magasins, dans les taxis, dans la circulation. On les salue, nous les nuyu et on est désolé, mais la vie privée aussi, c'est un peu compliqué. Donc, ouais, on peut pas. Olof dafay wax ni su dëkk doyul gan du doy te lii xas bu am suñu diggante ñun ñii ñëpp suñu dëkkoon 100 ans it duñ doy kenn du doyal sa morom suñu chaque jour kenn ku ci nekk da ngay gis sa morom ngeen di demalante di dikkalante et puis lii mën na dem sax ba tuddante ay doom sax am ci wallaay waaw ñi créé lii créé nañu ko ngir dara mais dara googu noonu ñun ñoo ci avantage oo lan lañ ci avantage oo mooy bis mën na dem ba Jibril mi tuddee ma doom wala man ma tuddee ko doom te lépp base bi fii la xewee donc du ma wax ni méttiwul ndax buñ sañoon di jàkkaarloo ak yéen waaye nag lii ngeen wax it du lu nit mën dara dëgg la waaye daal bu ngeen demee ngeen xam ni ñun ak ñu ngi ak yéen ñun buñ toogee fii it yéen ngeen xam ni ñun ñu ngi ak yéen tout le temps téléphone yaa ngi fi kii yaa ngi fi la vie continue vraiment kenn sonnatul vraiment en tout cas man moom parce que affaire yi moom c'est pas du tout facile. genre pour ma wax ko man yéene sama femme pour ci biir affaire bi quoi. ça métti quoi. waaw parce que tey jii am na benn plus boo leen andi ci affaire yi. parce que Yacira am na xam nga am na cas bi am na feeling bi bu laajee qualité mu ngi ko ci def quoi. en plus Djibril moom tamit côté voilà quoi aspect humain bi c'est très important parce que man ak moom fii lañ xamante waaw souvent saa bu ñuy waxtaan
dañuy waxtaan ci liggéey dañuy waxtaan ci leneen loo xam ne nii nekkul compétition quoi tu vois après dafa am ay lan laa koy waxee ci dafa am ay genre relation yi dafay nan laa koy mën a waxee ci sax. dafa suulewu. voilà quoi dafa commencé woon suulewu tu vois après bon peut-être vie privée comme ni ñu ko waxee dañ koy respecté. am nañ seen ay raisons yu tax ñu def ko te dañ leen koy nangul et voilà quoi peut-être di wax beneen yoon rek en tout cas man moom je préfère qu'on garde le contact. Inch'Allah. Voilà. Inch'Allah. Annonce bu couple Dia joxe ni bett na ñëpp mais la réaction bi gën a surprenante a été celle de Léna. En fait, voir Léna qui a toujours été, qui est toujours forte, qui est toujours dans le je m'en fous, j'en ai rien à foutre, la voir exprimer ses émotions comme ça m'a fait tout de suite culpabiliser. Je me suis même retrouvée à lui dire si tu veux je vais rester un peu, enfin tu vois c'est et puis elle-même, je pense qu'elle-même elle s'est laissée surprendre par cette émotion parce que c'est pas la Léna, j'aurais jamais cru la voir comme ça et ça m'a fait donc ça m'a encore plus donné envie d'être comme une grande sœur pour elle, à prendre dans mes bras et je lui disais juste ça va aller, on va se revoir et je pense sincèrement c'est pas pour mettre le truc sur ah ouais elle est triste parce que je pars, non je pense que c'est un tout et qu'elle avait besoin on est dans une télé-réalité, les émotions sont dans tous les sens, elle se sent peut-être pas très bien, enfin en tout cas vraiment force sur toi si tu me regardes Léna, sache que avec tout ce qui s'est passé, avec tout ce qui a été dit, avec toutes les choses voilà qu'on a peut-être voulu mettre entre nous, peut-être, je sais pas. T'es une personne que j'ai énormément apprécié de découvrir et je te souhaite tout ce qu'il y a de bon. Je sais pas si je vais te revoir dans cette ville-là, mais je suis sûre que je te reverrai dehors et je t'embrasse and I love you. J'ai osé dire ça à la télé. Ça a été très compliqué, ça a été laborieux. Maintenant, vous voyez, parce que dama mélangé avec Olof, parce que ma fans il faut que ma góorgóorlu. On sort parce que on a des raisons personnelles, familiales et professionnelles qui font qu'on ne peut pas continuer dans ce contexte. Ça ne veut pas dire que on part. En fait, on n'est pas, enfin personnellement, ce que j'aimerais et je vais demander à tous nos fans, à tous ceux qui votent pour nous, de continuer en commentaire sur YouTube et même partout, enfin où que vous pouvez. Nous, on voudrait pouvoir réintégrer la maison quand les choses iront mieux. Maintenant, quand est-ce que les choses iront mieux? C'est comme si là, on s'est séparés de notre famille. Parce que les liens qui se sont forgés entre Yassira et Léna, entre Cher et moi et Grand Samy et Dame, c'est des liens vraiment forts et réels. La sortie du couple Dia de la Villa est un scénario bouken xaarul woon. Ils avaient plein d'atouts ci seen bord pour aller loin dans ce jeu. Et cela veut dire que les trois couples restent toujours en compétition pour gagner la cagnotte. Waaye léegi ku leen dara remplacer. Une autre journée tire à sa fin avec une soirée riche en émotions. waxoon naa leen kenn dina génn ci villa bi par élimination mais gis ngeen nag bi yoon couple Dia ñoo demal seen bopp pour des raisons personnelles on respecte. waaye balaa loolu yëpp di am on a pu assister à 2 challenges benn bi mu doon Ludo géant remporté par le couple Ndiaye. Benen bi doon mémoire visuelle ñoom ñëpp tolloo la production va départager mais balaa loolu yëpp di am je vous invite à aller voter ku ci nekk ci ki nga faral au 24 554 je répète 24 554 kaa la ñu dem voter ji balaa ñoo tëddi.
non, coupez-le, gars.